ñu yàq sa der daal parce que gisoon naa Iran Ndaw def ko Iran Ndaw am na ñu mu mës a dimbali soxna soosu dem ci rajo ak télé di ko wili pande yàq deram sa gëm sénégalais nag Iran Ndaw la ñu bàyyiwul kon du ñu bàyyi Kaliphone ndeysaan Demba gis ne xoolal si man rek ma ne ko léegi man maa ngi live si leneen si kanam tuuti ay 18h léegi moom na ñëw sama live bu ñëwee mu expliquer lu ko dal bu ko defee mu joxe numéro téléphone am ma wax sama gars yi ku si mën a jàpp-jàpp te yàlla tax première fois may def cagnotte si internet waxuma sax si TikTok wala Facebook première fois ma ñëw mu dugg si tànk bi ma ne ko sawaa na nga def sunu waa kër woo ma ne ma kii Samba la tudd du jóge seen kër tout le temps da doon ñëw kër ga dali fort sama waa kër ñoom moo wax ma loolu ne xamoo Samba pourtant day ñëw kër ga tout le temps ma ne ko yàlla xam na ne xaw ma ko bon ma defal ko cagnotte ma ne gars yi jàppale leen ko te yàlla tax c'était la première fois si benn 30 minutes mu am 600 et quelques mille am ñu ma woo ne ma ñoom Western Union la ñu am ak ay Ria ak MoneyGram suba dinañ ko yónnee na wax turam dëgg xaalis bi dajaloo ma ne ko xoolal sa tablette mu xool tablette bi mu ne j'ai reçu 650 000 francs CFA ma ne ko comme sa tànk day métti balaa ngay dem si ay sëriñ ak ay maaman bu dee ay yëmbal nga dëkk suba jël si taxi 2500 nga dem hôpital nga ne leen salaamaaleykum sama tànk bi laa bëggoon xool pour ñu rajo ko bu ko defee docteur yi bu ñu rajoo sa tànk bi dinañ la mën a wax ne que tànk bi lii ak lii moo si nekk bu ko defee nga jënd si ordonnance bu dee doyul dafa laaj opération nga ñëwaat si ñun incha allah ñu jàppale la mu ne waaw mu dem pendant 1 semaine 2 semaines dégguma ko amul retour ma ne dem ba gisee mu ne ma naam ma ne ko booy bi nga ma andiloon keroog pour ma kañotal ko dama ne ko woon na dem hôpital bu demee comme amuloon les moyens pour fu mu jëlee taxi ak yooyu te tànk bi newi na bu demee hôpital ñu xoolal ko tànk bi bu ko defee docteur bi bu defee rajo yi war nañu mën a génnee lan moo am ci tànk bi bu ko defee bu dee tànk bi mën nañ ko faj bu laajee sax opération ñu defalaat ko kañ mais booy bi boobu ba léegi amut retour nu mu demee noonu dem ba gisee ne ma dinaa ko def si dem ba gisee ñëwaat ci man ne ma booy bi xaw ma dafa dem Guinée Bissau xaw ma dafa dem Casamance pour fajub olof ma ne ko newoon naa ko na bàyyi fajub olof yi nit boo amee problème tànk wala lu mu mënti doon demal hôpital ba docteur yi xoolal la ko moo gën mësul dem hôpital ragaloon na ay piqûre wala ay comprimé wala leneen lu ko gënaloon muy dem ñu si soy ay suusal ak ay suuf ak ay pëndax meew ak di ko sotti moo tax tànk bi gis ngeen fu mujj mu dem ba infecté fu mu mujj rek moo ñu dagg ko sénégalais yépp teg seen bët nag lu si sénégalais yépp def mooy ñu demandel ko aide ñu gis Wally Ballago Seck moom Samba si boppam moo def vidéo te 2 millions ne alhamdulilah léegi faramaaren laa Wally Ballago Seck kenn du yow lii nga ma jox tabax na kër vidéo bi mu ngi si compte yu TikTok am dem leen ngeen xool yi ndeysaan mu jóge foofu yeneen mbokku Haalpulaar yoo xam ne ñu ngi si TikTok bi ñii nekk France ñii nekk feneen ma gis ñu ngi koy liveal parfois ñu dajale 200 000 parfois ñu dajale 150 000 di ko jox ba affaire bi ma jékki-jékki ma ne ko booy bi est-ce que bëgg na faju réellement parce que li ma gis Wally Seck jox ko 2 millions man ma jox ko 650 000 Haalpulaar yi nekk si TikTok bi dajale nañ ko ay 150 000 ay 200 000 mais bu doon faju kese booy bi war na am résultat quand même c'est quoi le problème au juste booy yow bëggoo faju si laa ko defaroon live boobu yenn sénégalais yi génn dal sama kaw ma ne ko déedéet il faut ñu forcer ko pour mu faju parce que dafa ñëw envers sénégalais yi ne je suis malade mais ku feebar da ngay faju ku feebar balaa ngay tal jënd yére wala jënd dàll wala jënd loo sol da ngay tal faju la santé avant tout booy bi mer parce que mbir mi dem na ba def ko business ma découvrir ne business moom bëggul sax tànk bi wér
parce que saa yu live siletment am lay sol victimiser wu génnee tànk bi paccal ko mu néewi ñun niinal si dëwlin patati patata def si ay soble xam nga mu néewi sénégalais bu gis yërëm mais bu demoon faji heure bi am na résultat quand même li ma doon wax pour bañaloon ko tey fa la mujj mooy tànk bu ñu dagg te bu ñu déggaloon bu njëkk mu doon dem kër docteur di respecter analyse yi ñu koy defaral muy respecter garab yi ñu koy jox muy respecter ay rendez-vous amaana tànk ba kenn du ko dagg mais moom ñaanatoon yàlla sax tànk ba wér parce que commencé na si encaissé parce que nga amee tànk buy métti ngay jouer théâtre bay bëgg a dee musoo am 25000 bu daje nga am tànk bu néewi kese nga commencé gis ay millions di ñëw bu sañoon beneen tànk ba day néewi tànk bu néewi nga commencé encaissé ay millions Sénégal fee ñu gis ay nit yu ñu dagg seeni lox ak seeni tànk amuñu 20000 Sénégal fee ñu gis ñu judduwaale ab laago amuñu njëgu beeke moom mu yore tànk bu néewi commencé encaissé ay millions muy ñaan yàlla yàlla na beneen tànk ba néewi parce que booy bi xaalis la bëgg parce que xamul xaalis mu ngi doog a découvrir million ndeysaan ñu dem ba ci biir gars yi di ko kañotal ma limal ko fii démb ma ne ko kii joxu la lii kii joxu la lii kii joxu la lii mu ne ankay Tons jox na ma 2 millions Wally Seck 2 millions Cheikh Baye Fall 2 millions muy 6 millions ma ne ko joxoon naa la man 650 000 joxaat naa la 2 millions presque muy 8 millions ak lu teg DJ du jox na la 800 000 presque muy 9 millions waaw ban nit bu feebar ci biir Sénégal bu amee problème tànk ku ñu mës a fajee 2 millions Sénégal ñaata nit yu feebar amee tànk bu ñu pikiir mu moy bu demee faju ji 11 millions 12 millions gisuñu benn suivi nga continuer di toog si TikTok bi di naan Orange Money Wave mais au juste il faut quoi sénégalais yi nag tey leen wax dëgg bu doon dafa ñëw si sénégalais ne may leen ma lu ma lekk buñ la mayoon 1 milliard doyul bu doon da nga ñëw sénégalais ne may leen ma investir buñ la joxoon 100 milliards doyul mais da nga ñëw ne may leen ma faju ma yaakaar ne nag faju nag ku ñu dem ba décaisser 12 de millions 15 de millions boo wérul kañ ngay wér ak kañ ngay may nit ñi jàmm aussi pour ñaan bi parce que c'est pas lui seul qui au Sénégal ku feebar am nañu ko gën a sonn ci biir Sénégal xam nga moom tànk buy metti la am dem ba tànk buy dagg waa tànk buy dagg nga mën a lekk nga mën a naan nga amee beneen tànk am loxo mën a dem duus ak kii tëdd ca hôpital ba am dialyse ñu koy montel ay raqool muy jaar ci bakkan bi mënul lekk mënul naan mënul tëdd mënul nelaw mënul seetaan télé mënul yegg oto kooku gënu ko métti leen est-ce que ñooñu am nañu 20 000 non sénégalais nag il faut qu'on se respecte dëgg bu jógee dañ koy wax ñaata jigéen ñoo amee cancer du sein nga xam ne cancer boo ko amee da ngay galère da ngay misère buñ la ko waxee rek sa àdduna tukki na parce que da ngay ne tey di nga dee wala suba di nga dee ñaata jigéen ay yaay est-ce que ñooñu mës na ñëw ci TikTok bi sonal benn sénégalais ci may leen ma jënd gaaw on nous parle des centaines et des centaines jigéen yu amee cancer du sein te looloo gën a métti parce que da ngay amee douleur day jàpp sa xol bi doo lekk doo naan doo tëdd doo nelaw doo dem xew doo dem fen mais moom mu ngi tal TikTok mu ngi tal seetaan télé mu ngi tal dem soirée am na ñu tëdd fële ci biir hôpitaux yi boo leen yëkkati woon ne kaay dem boîte de nuit taluñu ko sama gars yi kañ la ñuy waxante dëgg te yàlla tax ñaata nit ñoo nekk Sénégal di dialyse lu gën a metti dialyse am na te gisuñu ku leen may 100 000 francs CFA waxuma la cancer yi de ñii amee dialyse te ñu leen di yóbbu parfois ñu ngi ca aéroport bu Yoff dëggal leen si benn centre ay yaay ak ay papa chaque jour nga dégg-dégg ñu ne ki doon dialyse démb dee na ñooñu gënuñu sonn Samba ñooñu kan moo leen gis ci TikTok bi ku leen defaral 1 million wala 2 millions wala 3 millions Samba amee benn tànk kott jamono jooju biir Pikine Caaro Yëmbal ñaata nit ngeen dëkkal foofu ñu am ñaari tànk yuñ dagg kan moo leen gis ci TikTok bi dama ne yéen a may seetaan vous êtes des Sénégalais yow mi dëkk Parcelles yow mi dëkk Pikine yow mi dëkk Kër Massar yow mi dëkk Boune yow mi nekk Fuuta Tamba
ñaata sénégalais ngeen gis ñu nekk handicap muy góor muy jigéen di mag di ndaw ñu dagg seen ñaari tànk amuñu sax beeke bant la ñuy yor bant amuñu puus bu 25 000 francs CFA waa Samba bi bu santul yàlla sant sénégalais Samba bi war na toog di ñàkkal boppam fayda di ñàkkaloo sénégalais yi fayda bu toogoon si TikTok bi di continuer ñaan est-ce que dinañ wax dara ñun duñ wax dara parce que tàmm na ko mais man ce qui me fait mal le fait que mu jéggi frontière dem ba si live u ñagi mu def foofu demande ne moom comédien la sénégalais la day sàkku ndimbal te ku xam-xam ne ñagi ñoo gën a sonn man démb ak tey li ma jot si ay audio ay message yu ñag ay Ghana Togo Burundi songu nañu sama TikTok bi may ma aide-moi bu dul jeex ñoo gën a torox fop bañ nañ ba dañoo daw seeni réew yi ñëw Sénégal di fanaan ay université ak ay croisement Cambérène ñoo gën a torox si Afrique ban sénégalais moo dem ci dëkk Afrique yi di yelawaan yi da ngeen ko gis ñoom seen nitu dëkk yépp ñëw nañu suñu réew ñu tane leen si as tuut moom mu yàpp lu ñu dem ba si ñagi ne day tàllal loxo waaye sama gaay bu gémmiñ waxul dëgg wax fen bu toogoon si TikTok am bi comme nu mu koy defee chaque jour naan gars yi dugal leen 1000 francs dugal leen 2000 du dégg Kaliphone wax ko c'est son problème mais du dem suñu ay nawle ay ñàkk yoo xamante ni ñun la ñu teg bët ñun la ñu bañ mu ñu ñàkkal fayda c'est ça qui m'a fait mal parce que ñooñu suñu ay nawle lañu si réseaux sociaux bi ñooñu du am 2 mois wala 3 mois rawatina ak Coupe d'Afrique bi di nga jékki-jékki Sénégal buy séeg benn dëkk ñu faral beneen dëkk boobu di ñu saaga mën nañu xasee ne fii ngeen am seen benn malade faju leen ko moom moo ñëw si ñun ñoo ko faj gàcce boobu koo koy am du ñun sénégalais dañ nar a nangu loolu ñun ñooy waxkat yi bu ñu waxul loolu kuy wax yéen ñi toog seen biir kër yi yéen a koy wax mënu leen ko wax parce que nekku leen si réseau yi ñun ñooy xool luy defar Sénégal ak lu koy gàkkal ñu siy xool rawatina di ko gàkkal si sunu ay nawle duma ko nangu mu dem si ñagi munoon na dugg si live bu ñagi daal di ne maa ngi leen di nuyu man de sénégalais laa amoon naa problème sénégalais yi jàppale nañ ma lu ñu mën mais dama gën a soxla dimbali leen ma te yàlla tax boo xool loolu sax à la rigueur mais bu demee si live bu ñagi xas fa sénégalais naan sénégalais yi dimbaliwuñu ma dañ may saaga bu may kañot ñu ne ma di ma tooñ di ma kókkali mu ngi fen ñan ñoo abonné si moom ba 1 million abonné du ay sénégalais ñan ñoo ko commentaire du ay sénégalais ñaata sénégalais ñoo yëgal seen 1000 francs seen 100 francs seen 200 du ay sénégalais kon bu demee na remercier sénégalais yi loolu mooy lu gën mu bañ a fëq jëf ndax xaalis ba mu ñëwee si live bu ñàkk yooyu démb ñàkk yooyu gisuñu seeni ay morom ñàkk dugg foofu di laajte ay 300 000 ak 400 000 mënuñu ko sax am ñooñu ñoo gën a torox ñoo gën a sonn léegi moom vidéo yi ma ko laaj démb lan la wax kii jox na ko kii jox na ko tey dafa gën a feeñal boppam mu ne moom am na poulailler moom am na oto buy daw moom am na ay laadum waaye sëñ bi ku taxaw ne dafa bëgg jënd protège balaa ngay jënd xar buy daw doo tal sa protège ba pare mala yéen bëggu leen dégg dëgg kii du ngeen ko wax dëgg bu ma gisee yenn xaal pulaar naa fekk naan way ngoppeemo baɗɗo fof waɗani ko Allah kaale neɗɗo gonga o hoowi yimɓe neɗɗo sa ñawi avant aɗa wiya aɗa sooda jawdi aɗa sofru hoore ma an mbiɗa aɗa ñawi ko mbatta oto ko mbatta gertoɗe ko mbatta jawdi safro ha mbiya ken daroɗa ñaagoɗa so yimɓe ne mballuma liggoyɗa kono jefta kalis mo yimɓe tottuma ya safroyo jefta oɗon kalis mbiya a soodi oto a soodi jawdi a soodi gonɗum pour ɗum ɗon nandanma kalis joni ko mbattata e TikTok ɗa ñaagogo yimɓe pour yo yimɓe mballe yimɓe kay mballima ko an yiiɗa wallude hoorema yo yimɓe kaldu gonga on kowi yimɓe kono nafigueji deeɗaɗi somi yi reeɗaɓe nanate live aji c'est à dire Kaliphone ko haasiɗo ko kaasiɗanme kottal yumum Samba ko haasiɗanme makko on kalata yimɓe gonga Samba hoowi yimɓe nan ɗo Fuuta dañi ɗon bone ɓe dañi bone ɓe cafraki hay uñnaji 4 on mbawa hokkude ɓe Samba hoowi yimɓe million ngaji gasata on a tampini yimɓe
onon ƴeftanamo défense ɗum taga mo murta on kaltamo gonga on mbiyata Samba an kaalis totteɗa wona ko waɗa sooda otoji wona aɗa sooda guertoɗe ka ɓiɗo a sellani yimɓe totte kaalis pour ya safroy ko ɗum woni gonga. Vous êtes là pour lui jeter des fleurs pour dire oui, il faut le comprendre, il est malade. Où est sa maladie? Il est malade, il est là en train de partir dans les boîtes de nuit, en train de danser. Il est malade, c'est ça? Njahe hôpital Wourossogui. Yummiraɓe nan ɗon leydi, babiraɓe nan ɗon leydi hay foddere uñaji ɗiɗi basode. Ko ɓen woni ɓe yimɓe watɓe malade. C'est ça, il faut parler la vérité quand même. Ko kuloton. Mbalo gonga joni gongaji monɗi holɓe kalton ɗum holɓe ganda ka ɗon kaltaɗi gongaji. ko naati on mbala onon on miijotako hankadi walla ko kuuɗi woni hakkillaji mon ɗi. Moi je comprends pas. Naafijeji gonan ɗon on uɓe gaɗaji mon ɗi kalifan ko haasiɗa kalifan neɗɗo sa waɗi ko moƴƴi a waɗi ko moƴƴi neɗɗo so waɗi ko moƴƴi mo waɗani ko moƴƴi o aɗa dañi droit wiide mo kaw koyi ko waɗanmami ko moƴƴi o ko pour mbaɗa ɗum e ɗum a rewat par ce que nde o tampinde koye an ari nde o tampinde est ce que o yehe bammako walla o yehe yummako sinno ko nde o tampi o yehe bammako o yehe yummako o yehe koreji makko minen ni kalta hen kono nde o dañi laakara nde koye minen o ari o woyi o jam o haali deeɗaɗi o yimɓe ballanimo yimɓe ballimo hankadi. Qu'est-ce qu'il veut maintenant? Il veut construire le château. On kalanta gonga ana seeni dëgg ba di ko permettre di ko dugal ay live di ko xool lu koy neex. ñaata nit ñoo tëdd hôpital Dantec, ñaata nit ñoo tëdd hôpital principal, ñaata nit ñoo tëdd hôpital CTO, ñaata jigéen ñoo tëdd ëmb 9 mois ñu ngi nar accoucher amuñu sax 1000 francs pour accoucher te mun nañ fa dee. Moom on l'a donné des dizaines de millions. Il veut quoi au juste? Après il se met devant les lives pour dire oui j'ai ma voiture, oui c'est pour aider ma mère, c'est pour aider mon père. Avant aider papa ou maman, tu peux pas aider ta jambe d'abord. On cale ta gongue. Vous voulez pas parler la vérité? Pour quelle raison? Même si c'était Californie qui était là pour dire oui, Samba a des voitures, Samba a des poulaillers, il va dire oui, c'est pas vrai à la rigueur. Même lui, il a avoué devant tout le monde. Il a dit que moi, j'ai pas de maison, j'ai qu'une voiture, j'ai qu'un poulailler, j'ai que des moutons. L'argent qu'on l'a donné là, c'était pas pour acheter des voitures ou des moutons, on l'a donné l'argent pour qu'il va se soigner. C'est ça qu'on s'est battu pour qu'il se soigne. Si on prend de l'argent, on lui donne pour qu'il se soigne, il ne se soigne pas. Après, il revient ici pour dire, oui, aidez-moi, aidez-moi. Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Après, on a un avocat. On a yimbe halde ko gonga neddo so haala na haala man mo gonga on s'en fout ko Samba wadani on son haali wayi omo darndi leñol hol leñol kottal yumo mo darni hol leñol deedat omo dañe théâtre mo ko deedat di hoore nan dum ne leñol he ko dañi ko galle yumo ko nayi. Vous restez là, vous parlez de leñol ko dum tagi halflarebe ils sont toujours en retard. Dum ko xaalat do ci temps Macky Sall la nekkoon Macky Sall moo fi nekkatul moo tax amatul dërëm muy fen xam nga mooy lu muy wax nii poulailler bi ma wax naa ko fi fekkee poulailler wax naa ne am naa ni poulailler am naa ay ginaar dama koy yar defuma ko pour dara dama ko def pour investir mu indil ma dara ma am li may jënd ay garab ak yooyu ak oto moom may liggéeyal may am li may jox sama yaay ak sama papa comme que dama toog man handicapé laa aw ma dara. Yéen a koy dégg am naa poulailler am naa ay xar am naa oto. Waa léegi ko am oto lu muy jar léegi kooku ça permet pour retourner au Sénégal pour dire may ne ma jënd protège doo jaay ndey oto bi yéen da ngeen am vélo ma la ma tuuti yéen da ngeen am vélo moom il a avoué devant tous les Sénégalais que am na poulailler am na ay xar ak oto. loolu mooy xaalis bi ñu ko jox bi doon ko laaj ana xaalis bi am na oto buy daw Dakar Fouta waa léegi doo jënd sa prothèse ba pare comme mooy priorité ak laadum te loolu rek la leen sital am na ay cantine yuy jaay soow
léegi kooku di ñëw di yàpp nit ñi di naan may leen ma ban sénégalais taxut fii naan da koy may li mu am da ngeen ko am li mu am da ngeen ko am muy escroc ñu ñëw découvrir ko mu mer toog di saaga ngeen waroon favoriser ñëpp ne ko Kaliphone li mu la wax dëgg la xaalis bi bañ la koy jox c'était pas pour oto xaalis bi bañ la koy jox c'était pas ay poulailler xaalis bi bañ la koy jox c'était pour ta santé d'abord boo defaree sa santé ba wér boo soxlaa oto ñëwal nga ñaan sénégalais ñu may la loo jëndee oto loolay dëgg mais on met pas les charrues avant les bœufs fii muy toog di xas Fouta Tampi naan kaan ay toog muy dox a jeex ku wax mu dangaam gën rëy làmmiñ ki dafa feebar ñii feebar tëdd hôpital Dantec tey jii foo leen fekk ñoom woy yaay yooyu feeram boni yooyu woy xeegam yooyu dem leen war a soogi si hôpitaux yi on ji doon wiyo doon toog muy dox gasi wala mi dañuy pulaay mo taw doon foofu yummiraat mon baabiraat mon ko feeram boni mi dañuy bone mi maaye ko ɗum nan toon konko omo dañi tawnade TikTok omo yaha boîte de nuit o na ñeewi ñawɗo na yaha boîte de nuit na jogo micro ko min Samba ko min Laakar ko min Demba ko min Fasko ko min Kottal du ngeen respecté nit ñi o neddu na waa demo dem défense i politique ñàkk jom i temps Macky Sall la nekkoon Macky Sall moo fi nekkatul moo tax amatul dërëm muy fen xam nga mooy lu muy wax nii poulailler bi ma wax naa ko fi fekkee poulailler wax naa ne am naa ne poulailler am naa ne ay ginaar dama koy yar defuma ko pour dara dama ko def pour investir mu indil ma dara ma am li may jënd ay garab ak yooyu ak oto moom mooy liggéeyal moom may am li may jox sama yaay ak sama papa comme que dama toog man handicapé laa aw ma dara liggéeyuma mais kër gi muy wax nii day fen su wax Fouta Tampi day saaga foofu Fouta Tampi ok on écoute yàgg laag la waaw léegi Samba sa poulailler bi fu ne loolu suñu dëkk la nekk man maa ko moom waaw moom laa lay wax ni moo tax xam nga tey nit mën na yëg ne am nga poulailler xaaral tuuti dañuy waxtaan nit mën na yëg ne am nga poulailler kii Sedima Babacar Ngom Sedima daal di lay may 10 000 poussins man li may wax ni man yow laa bëgg jàppale tey di nga gis jaaykatu kii nu mu tuddati cuuj yi lu ñuy lekk mën nga gis ku nekk Sedima may la tonu pëndëx moo tax dañuy waxtaan ok poulailler bi mu ngi seen dëkk léegi loolu man dafa ma ko dara loolu dama ko def pour di ci am dara di ci bien sûr c'est bien bon da nga investir man bañu ma nga investir lu baax la man ndaw day investir ndaw day gëm boppam toog si dëkkam mu liggéey léegi ñun dañuy taxaw sax pour jàppale la si poulailler bi kuy jëndati ginaar korité surtout korité ngi ñëw borom restaurant yi ñoom ñëpp yaa leen di jaay ji ginaar ñun bañuñu loolu léegi laadum yi ñaata laadum foofu mu toll comme ça ñu xool vétérinaire yi ndax mën nañ la dimbali si vaccin yi parce que laadum yi dañu war a ceene de Samba man de ñaari laadum laa amoon benn bi moo jur xar yi bii mu jur bi lan la bu góor la wala bu jigéen yooyu góor la nga tuddee ko Balla Gaye boo ko tuddee Balla Gaye koo koy tuddee laadum bu juree doom bu góor kay xam nga ni doom bu góor ba day ceene laadum ci Samba li nga am ñun amaguñ ko yàlla la cat seexlu loolu man xam nga man dafa ma loolu dama ko def pour mu may indi rendement bien sûr man je suis d'accord avec toi man maa ngi nii tey à partir de tey jàpp leen si poulailler Samba bi kuy jëndati ginaar na ko jënd si Samba kuy jëndati xar bu teene tabaski na ko jënd si Samba ba ci élevage bi ginaar seq yi ginaar kii yu France la wala Allemagne yenn ginaar yi Goliath yooyu fu muy jógee ginaar yi Goliath yooyu je crois que Inde la jógee waaw yow kay yaay ponkal ginaaru Inde ba ci biir Sénégal Samba koy yar yooyu race la de Samba non race la yooyu day nen après nga wut waaw barki Rasulullah chaque jour day nen xanaa waaw su commencé nen day nen sax du gis ngeen lii avoué na am na poulailler xam nga bu doon dafa am ku ñëw toog fi ne Samba am na poulailler mu ne waxoo dëgg ngeen ne moom si boppam comme wax ne waxul dëgg rek kon amu leen preuve mu ne am na ay laadum xaru laadum lu muy jar Sénégal mooy xar bu gën a cher si xarino te man dama ko gis mu koy dugal ay stotem si laa ko xamee ma ne booy bi ndekk am na lu mu am yépp mu ngi investir waaw yaa ngi investir kay santal yàlla nga toog nga investir investissement bi lu mu lay jox nga toog ñun nga bañ a ñëwaat si ñun di ñu laaj ñun ñu dimbali yeneen sénégalais yi gën a nekk si difficulté loolu laa gëm on n'est pas là pour toi
yàlla si boppam benn yoon la lay tàcc du la tàcc ñaari yoon. On t'a donné plus de dizaines de millions mënoon na si faju mënoon na si jënd prothèse mënoon na si jënd pousse-pousse mënoon na si jënd beeki ak ravitaillement mu dem mu jënd ay laadum jënd poulailler tabax poulailler bi jënd ay ginaar ay tonu farine ak lekk-kaayu ginaar di dund nice. jamono jooju am na sénégalais bu toog fii ndekkiwul tey suba tanewul kooku. léegi lu si gën a beesaat mu ñëw ne leen am na oto ana ko feebar di tal di jënd oto ne day dimbali papam wala yaay. c'est-à-dire dilam bi ma kalaate loolu la xam ne kalaate na moo tax tey mu ñëw di mer na futu sàmba saaga nga ma mais xam nga ne ay saaga wàññiwu ma dara lay mais ma gisati benn sénégalais bu yëkkati 100 francs jox la dootoo ko gis xanaa sénégalais bu ndeyam sëyut kër baayam li ma def nii dina dagg soxol waaye di nga dee. sénégalais bu ndeyam sëyut kër baayam mooy xaarati nga live ne dugalal 1000 francs mu ne day dugal 1000 francs parce que sénégalais boobu di dugal 1000 francs kër baraak la dëkk yaayam amul sax watiir ak papa yow nga am poulailler yow nga am oto yow nga am ay laadum yow nga am ay cantine yi jaay ay soow yow sénégalais bee toog di jaay café Touba mooy yëkkati 1000 francs ñëw di la jox yàqule nga coole nga te vidéo bi dem na YouTube dem na fépp. fi mu ne nii boo jaayul sa cuuj yooyu ak sa nen yooyu ak sa laadum yooyu pour jënd beekee pour jënd chariot gisuma sénégalais bu la koy def lal parce que ndimbal na sa fekk loxoy borom rawatina nga nekk baadoo la nga taxaw tey ne man ngay saaga samay ndey ak samay baay man ngay traité de fenkat de dulkat te ba nga jommee si man nga ñëw demoo si sa ndey demoo si sa baay ndeysaan woykat ba de woy na ko ku wor ren ba déwén mu jig la sa beneen tànk bi buñ ko daggul rek nga am chance yow yàlla moo xam lu tax ñu kët sa tànk bi du hasard ma yax ngay toog naan doo summi sa kab bi de leel bi nga am waaw man ma am leel gënul tànk bu kët leel yow nga yor tànk bu kët di xas borom leel yow danga maa mën a xas leel kay dara nekku si maa ngi happiness fu ma neex waaye yow danga koy kët di nga ko càpp de nga ne ñooti dégg nee na daf may xas yi ma ne ko di nga ko càpp de càpp moom di nga ko càpp moom bi nee di kam no sérieux bu Samba demee ba naan man lay xas